أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñu jàkkaarloog fii ci Almunir TV ñu ngi leen di nuyu ci asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di fas yéene ñëw ak yéen ci seen waxtaan. tey nag ñu fas yéene waxtaane mbirum ashura muy tabaski, muy kon tamxarit comme niñ ko xamee ci olof. bés la boo xam ne nag dafa fees dell ak ay yiw. bés la boo xam ne dafa fees dell ak ay ngëneel. lu waral loolu mooy xew-xew yi nga xam ne yàlla choisir na bés boobu ngir xewal ko ci. te xew-xew yi ci ëpp nekk loo xam ne lu positif la, buñ mënul wax ne sax lépp positif na ci giseenu doomu aadama. loolu danañ ko leeral ci biir waxtaan bi incha allah. ni ki noonu bés la boo xam ne bari na ay leçon yuñ ci mën a jàngee, mën nañ cee tamit waaroo delluwaat ci suñ borom tabaraka wa taala. nee na tamit bés la boo xam ne siiw na ci xeet yu njëkk ya, ñu daan ko màggal di ko rëyal ngir lan xew-xew yi ci xewoon. ni ki noonu tamit ci ñi mujj ñi muy xeetu lislaam. nee na moo tax ci màggal googu bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal ñuy woor bés boobu, ndax nee na bésu tamxarit kenn farataalul ci yéen ngeen woor ko, waaye ku ko mën a woor na ko woor, ku mënul woor it mu bàyyi. ndax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee madinatul munawwara dafa fekk yahud yi di feete bés boobu di ko màggal. mu ne leen lan moo tax ñu ne ko bés bii la yàlla muccaloon Muusa ci pexem firawna daal di labar firawna, moo tax ñu di ko màggal ngir sant yàlla. mu ne leen kon de dinaa commencé di ko màggal ndax Muusa gënu leen ma cee yell, ndax sama mbokk yonent la. dama koy màggalee nag mooy bés bu ñëwatee rek danaa ko woor. demoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne sax bu ko fi at mi fekkaatee mooy bi mu ko mujjee woor, daf ne woon bu ma fi déwoon fekkee danaa woor juróom-ñeenteelu fan bi ak fukkeelu fan bi. juróom-ñeenteelu fan bi mooy bés bi ñuy defar reeru tam xarit yi, buñ xëyee mooy fukkeelu fan bi. bés boobu nag moo tax ñuy wax mooy ashura. màggal googu ñu koy màggal sax di def ay cereek, buñ xëyee di def ay ñaanak, di saraxeek, di tay bopp jirim, yooyu danañ ñëw ban teguwaay la am, ndax nekkul lu xaraam comme ni ko ñu bari di waxee. yow mi nga xam ne yaa ngi koy def te sa xel dalu ci, ndax li nga dégg ñu ko ciy wax danañ la ci wax loo xam ne incha allah sa xel dana ci dal ba nga xam ne def bi nga koy def dara nekku ci incha allah. léegi nag bés boobu ñu ñëw ci xew-xew yi nga xam ne ñëw na ci. xew-xew yi ci am bari na, ndax bés boobu Adama alayhi salaam ci la ko yàlla jéggale woon bàkkaar ba mu defoon, te boobu yàlla yónneegu ko, ndax yónnente moom du def bàkkaar. ndax yàlla dafa bindoon ay malaaka yi nag ñu ngi leen bind ci leer. kuñ bind ci leer nag mooy koo xam ne doo mën a mooy yàlla mukk, ndax ñoom toujours ci topp yàlla lañ doon sax, di ko jaamu, di ko màggal. amul lenn loo xam ne mën na leen a mën naa tax ñu bàyyi loolu. ñoom malaaka yi ca lañ sax parce que yàlla fa la leen orienté. léegi nag yàlla bés mu woo leen réunion, daan na leen man de dama bëgg a bind koo xam ne moom mooy wuutu ci kaw suuf. ñu ne ko ñun ñi ngi nekk fii di sonn di la jaamu, di la sellal ci ay façon jaamu yàlla yu wuute. nee na ñu ne ko daal ndax da nga fa bëgg a bàyyi nag daal di fii indi koo xam ne daal di teg ci suuf koo xam ne dafa yàq di tuur deret, te ñun ñu nekk fi di la sàbbal di la sellal. yàlla na leen xam naa lu ngeen xamul. yàlla mi nga xam ne moo leen bind defal leen lu ñuy xalaatee, mu ne leen xam naa lu ngeen xamul. ci loolu nag malaaka yi di dégloo. yàlla bind aadama daal di koy xamal loo xam ne ñoom malaaka yi xamuñ ko. foofu la boroom xam-xam yi dëgg daan ne jaamu yàlla li muy màgg xam-xam moo ko ëpp doole. ndax ngëneel gi nga xam ne moom la yàlla may yonent yàlla aadama alayhi salaam
ci xam-xam la ko maye, waaye bu dee jaamu yàlla malaaka yi ñoo ko ëppale woon. ci loolu ba mu ko xamalee turu mboolem lim bind mu defal ko nag organiser ko benn exposition boo xam ne day toog malaaka yi toog déglu. mu defal leen exposition bi, yàlla na leen kon comme may naa ko ngëneel bii te mooy xam-xam su jootal leen ko. kon ci sababu xam-xam boobu la ko malaaka yi su jootalee woon ba mu des iblis. iblis mooy baayu jinne yi, nee nañ moom mooy baayu jinne yëpp comme ni aadama nekkee baayu doomu aadama yëpp. niki noonu tamit moom iblis dafa jaxasoo woon ak malaaka yi ba jël seen jikko ak seen jaamu yàlla yi ñuy def. amul fenn fooy teg sa tànk ci suuf comme borom xam-xam yi niñ ko waxee lu dul ne iblis sujootal na fa suñ borom tabaraka wa taala ci ay junni at nag. kon kooku jaamu ne yàlla, waaye bi aadama yàlla mayee ko ngëneel boobu iblis daal di koy bañ a sujootal ne moom ci tiin nga ko bind ci ban, mën nga bind ma ci safara, lan moo tax ma di ko sujootal kon gënuma. kon rëy daal di dugg foofu la nag. képp koo xam ne yaa ngi xenc yoonu xam-xam loolu da nga koy doonne ci yonente yàlla aadama alayhi salaam. da nga am ñoo xam ne duñ la mos a nangul mukk. iblis du mos a nangul aadama. lan moo tax dafa xam aadama dafa xam loo xam ne moom xamu ko, iñaan daal di dugg, rëy daal di dugg. loolu borom képp kuy xencu xam-xam wala nga nekk borom xam-xam doon nga ko ci aadama alayhi salaam, ci am noon bu mel ni iblis, donte sax mën na nekk nit noon boobule. léegi nag ci loolu iblis daal di bañ a sujootal aadama, waaye yemu ca mu dencal ko ak noone. yàlla mere ko ci loolu nag ba mboolem lu mu mosoon def yàlla xoolu ko, ndax ci mbugal lay mujj. yàlla nag may na ko bàyyi ko fi ba keroog yowmal qiyaama moom iblis, waaye moom mission am rek nee na mooy yàqal doomu aadama yi. dana fexe ba yàqal leen, aw leen fu nekk pour yàqal leen. ci loolu nag ci aadama la ko commencé, ndax yàlla ba mu ne ko lépp ci aljana dagan na ci yow ba mu des garab gi, kon wutal na ko frontière. léegi nag iblis daan ne ko bañ nga am ngëneel, sa ngëneel yokk rek moo tax mu tere la ko, daal di koy jaaree ca soxna sa. moo tax moom iblis danay wax ne mën naa jaar doomu aadama fu nekk du ma ko mën a yàqal, waaye bu ma ko jaaree ci jigéen rek yàqal ko. loolu day jógee ci bàyyi doomu aadama yëpp, ba mu ko bëggee yàqal wàcce ko ci suuf, ca jigéen la ko jaaral te mooy soxnaam Hawa. ba mu fexee ba convaincre Hawa mu daal di lekk garab ga, ci la ko aadama toppee moom bi daal di lekk. bañ ko lekkee nag xamuñ woon luy awra ak yooyu tax, ndax aljana lañ nekkoon. ci lañ xam lan mooy awra, ñu jékki-jékki rek ku nekk di gis sa awra moroom. loolu nag def kersa ci ñoom, ñuy wut fu ñu làqatu ji ngir seen awra yi daal di nëbb. nee na garab guñ jub mu daw, nee na béréb buñ jub rek bëgg fa làqatu mu daal di daw. yàlla nag ne leen il faut ngeen jéggalu, def sànni ko ci seen xol, sànni leen ay baat, mooy rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. yàlla xamal ne tooñ nañ suñu bopp, te boo ñu jéggalul yërëm ñu danañ bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte. ndax nit saa bu tooñee yàlla, bu defee lu yàlla bëggul rek boppam la tooñ, ndax luy tooñ ci moom lay jógee. ci la ko yàlla jéggalee bés boobu yàlla jéggal ko nag moom aadama ak Hawa mi ngi tombe woon ak bésu Ashura, kon di wane ngëneelu bés bi. yàlla jéggal na ci koo xam ne ab yonent la, te mooy baayu mboolem yonent yi, waaye mooy baayu mboolem doomu aadama yi. bi ci topp mooy yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam. yàlla daf ko yónni woon ci ay nit ñoo xam ne ci jamono boobu, ndax diggante yonent ak moroom ma da daan sore, ba sax moom ba muy ñëw fekk na màndarga ya fa yonent yi jeexit yiñ fa bàyyi woon daal di jeex. ci loolu nag mu ñëw fekk ñuy jaamu ay xërëm, ay bant yuñ yett, def ko ay forme nit ak forme lu mu doon, te di ko jaamu. te ñoom loolu ñuy jaamu du leen jëriñ dara. mu commencé nag di posé wu ay question, lan moo tax ñuy jaamu lii, di wër dëgg. moom yonent yàlla Ibrahima bu ko yàlla wanee dëgg rek mu xam ne nitam ñii nekkuñu ci dëgg googu, mu commencé nag di leen waar, di saboté seen yàlla yi, di leen wax ne li ngeen di jaamu du dara, ay bant yu ngeen defal seen bopp ak yu mel noonu, di wax yooyu. ba bés nag ñuy war a feetal seen yàlla yi benn feet bu ñu leen di defal ca àll ba. fekk am na néeg boo xam ne fa lañ doon denc yàlla yi, mooy seen jaamukaay yi. léegi nag Ibrahim ne du dem ndax dafa feebar.
borom xam-xam yi ne feebaru xar la feebar ndax xolam dafa feebar ci li nitam ñi gëmu ko nangu ko moo tax mu feebar ca. léegi nag bañ demee mu dugg ci néeg bañ defoon seen yàlla yi tojate yàlla yépp lañ tuddee ay yàlla ñoom du ay yàlla sax ba mu des benn mooy bu mag bi mu wékkal ko semmiñ bi ba ñëwee daan ne kan moo def man faala haza bi alihatina kan moo def lii suñu yàlla yi. Ibrahim na leen laaj leen ko seen yàlla ju mag ji xëy na moom moo ko def. ñu ne ko yow xanaa xamoo ne ñii mënuñoo wax mënuñoo def dara. mu ne leen kon yéen yey ngeen seen bopp naka ngeen di jaamoo ay bant yoo xam ne mënuñoo wax mënuñoo def dara. ci loolu nag ñu ne kii daal mi ngi commencé ëppi loxo xaaral ñu wutal ko pexe ñu ne nag dañ koy def wal mbugal national. mbugal national dañuy gas am kàmb bu rëy a rëy kàmb gi gas nañ ko ci diire bu yàgg ne nag dañ ciy def safara ba mu fees ñu lakk ko ci devant l'assemblée mbooloo mi yëpp devant le peuple mbooloo mi yëpp dañu koy fekke ndax lakk gi sax dañ ne ku nekk dañ cee war a participer ndax kenn ngi nii waaye gi nii joo xam ne ñàkke na keesa suñu yàlla yi ñàkk keesa goo xam ne kenn musu koo def kenn musu koo ñeme léegi nag nañ ko mbugal moo xam ne keneen du ko ñeme ginnaaw taxan ba ku nekk rek participer nga ci nit lim pauvre fexe na ba am lum ci def donte sax benn bantu matt la. ñu taal safara wa taal boo xam ne day lakk ba xam ku ko jege sax da nga lakk yow picc sax bu naawee tiim ko safara wi dana ko xëcc mu dugg ci biir. ñu ne nag naka lañ ko ciy sànne ñu ne dañuy defar lu ñuy tuddee manjaniix nga xam ne dañ koy defar nga xam ne buñ tollee fu sori rek mën nañ ko cee def rek daal di koy wëndeel sànni ko ci. manjaniix xam naa baatu olof bi du yomb waaye daal loo xam ne sànnikaay la nga xam ne mën ngaa sori sànni ko mu daal di dugg. loolu lañ defar daa ciy dugal Ibrahim sànni ko ca kàmb ga buñ ko sànnee ci kàmb ga malaaka mu nekk ñëw na ne ko boo joxee ndigal rek malaaka mi yor ngelaw ne ne ko boo joxee ndigal ñu ngelaw rek safara yu fay. ki yor wàllu ndox mi ñëw ne ko boo bëggee léegi ñu jox ndigal ndox mi mu fay. Jibril ñëw wax déedéet lim leen di tontu rek mooy yàlla xam gi mu xam sama situation te moom moo tax ma nekk ci bii situation doy na ma walis ma di ko ñaan. yàlla daan ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. daf ne safara wi nekkal sedd nekkal jàmm ci Ibrahim. nee nañ bu dee woon safara wi nekkal sedd kese dana nekk sedd boo xam ne daf koy gaañ daf koy lor waaye jàmm jëm ca teg nag moo tax loru wu ca moom Ibrahim yàlla muccal ko. bés boobu nee nañ mi ngi tombé woon ak bésu Ashura muy fukkeelu fan ci weeru muharram mooy bés boobu ñuy màggal. bokk na ci xew-xew yi xewoon yonent yàlla Nuux alayhi salaam moom woote junni at ak lu teg ànd ak wutee ca am mat na ñaari junni at wala matu ko waaye daal mat na junni at ak lu teg muy woote ñu bañ ko wuyu yàlla nag mu ñaan yàlla mu alag nitam yi yàlla digal ko mu defar gaal. léegi ba muy defar gaal ga nag ñu ngi koy tooñ naan ko léegi nekkatul yonent menuisier la façon mbalak bu nekk ñu di ko mbalak. moo foofu tamit am na leçon yi ñu fi mën a jàngee bu ñuy tiire leçon yi incha allah yi ñuy jàngee ci bés bi danañ ko indiwaale. nee na ci loolu mu nekk ca lam nekk rek ba gaal gi pare ba gaal gi paree nag yàlla dugal ko ci mboolem ñi ko gëmoon ci nit ak lu dul nit sax ngir alak nitam ñi ma ngi leen alagee ci safara ne ci ndox. ne asamaan indil li nga amoon ci ndox suuf géqil li nga amoon ci ndox ñoom ñëpp ñu alaku. bés boobu nag yàlla di muccal Nuux ca gaal ga nee na mi ngi nekkoon bésu Ashura. yonent yàlla Ayub ba ko yàlla mayee alal ju bari def ko yonent yàlla mujj ko nattu ba alal ji yëpp dem niki noonu tamit nattoo ko a feebar bu ànd ak ay góom. am ñu ne ay sax la doon génn ci yaram waaye am na ay borom xam-xam yu ko dàq ndax yenn feebar yi yàlla du ko teg yonent moo tax waaye daal natt ba metti woon na ci feebar bu mu ko tegoon. bés ba mu koy wéral di ko gërëm ne ko ci natt bi nga xam ne nangu na ko bés boobu mi ngi tombé woon ak bésu Ashura. bésu Ashura kon ci li passé mooy yonent yàlla Ibrahim ak nattoom lam ñuy jàngal mooy nit ki
boo nekkee ci yoonu dëgg lu mu metti metti bul bàyyi ndax yàlla dana la ci fekk. waaw bu fekkee moo tax nga nekk ci yoonu dëgg woowu bul bàyyi yàlla dana la ci fekk. bu dee yonent yàlla nuux tamit même leçon lañ ciy jàng lu mu yàgg-yàgg ak lu mu metti metti xam nga ne woote junni at kenn wuyuwu la kooku metti na waaye taxul mu bàyyi. kon boo bàyyiwul rek la nga am da nga ko bëgg. ni ki noonu tamit yonent yàlla ayub moo ñuy jàngal ne nattu lu la ko yàlla teg lu mu metti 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 xamal ne tegoon na ko ab yonent. d'ailleurs sax loolu mooy sensu yàlla yonent yi ndax natt bu yàlla teg nit rek teg na natt bu gën a metti loolu ab yonent wala ku bokk ci ab yonent. yonent yàlla ayub misaal la ci. kon képp ku yàlla teg nattu rek boo jàngee xissatu yonent yàlla ayub kooku kon jàngat la. kon bés bi danañ ci jàngee loolu. danañ ci jàngee ba léegi nangu dogal lu yàlla nar a dogal bu ca jéem dara. ni ki doon boo nangoo dogal nag doo iñaane kenn. boo nangoo dogal doo soxore kenn. boo nangoo dogal doo yéene kenn lu bon. loolu mi ngi ñu koy jàngal ci xissatu yonent yàlla yusuf alayhi salaam. yonent yàlla yusuf dafa judd ci biir famille yonent. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan naan karimun ibnu karimin ibnu karimin ibnu karimin. waaw karimun ibnul karimi ibnul karimi ibnul karimi noonu la ko waxee. kooku mooy mu ne yusuf ibnu yaqub ibnu ishaq ibnu ibrahim. waaw moom doomu ku tedd la. ku tedd kooka keneen ku tedd ko jur. keneen ku tedd ko jur mooy yusuf ku tedd la doomu yaqub doomu ishaq doomu ibrahim. kon moom ñëpp léppam yonent la. waaye nag teewul yaqub nekkul moom rek la juróon na yeneen doom yoo xam ne sax ñoo mag yusuf. waaye yàlla secret ci ku ko neex la koy def. mën na koo def ci ki gën a ndaw mën na koo def ci ku ko neex ci biir famille ba. magu fa moom yusuf alayhi salaam am nañu ko mag am na ñoo xam ne moo leen mag waaye moom la yàlla tànn ngir def secret boobu ci moom. waaye nag bi alaamaat yi commencé feeñ mandarga yi nga xam ne mooy wane ne moom mii mooy wuutu baayam yàlla dana ko def yonent. te ñoom ñëpp magam yi ku nekk bëggoon na nekk kay wuutu yaqub ci yonent gi. yàlla ne leen déedéet man xooluma mageel ngir def sama secret ci kenn. xooluma tamit njureel ngir def sama secret ci kenn. xooluma tamit ki fa yaayam jiito wala yu ni mel ndax affaire kujje da caa duggoon moo tax. waaw ñoom dañ foogoon daal ñoom ñoo ko mag ñoo war a wuutu ñoo ko war a wuutu. léegi nag yàlla ne leen xooluma loolu yëpp ñu commencé nag bañ commencé gis mandarga yi di feeñ ci moom ñu commencé def seeni pexe ngir gàntal ko. yàlla nag bu naree dogal dara boo cay jéem da lay bàyyi rek ndax xam na ne la ngay jéem du mujj fenn. la ngay jéem ci affaire kañaan ak affaire fiiraangeek affaire jaxaseek yooyu yëpp jéem nañ ko ñoom mbokk Yuusuf ya ngir gàllankoor ko mu bañ a nekk la bañ a nekk. ñu ne nag léegi ñu ne dañuy réunion xool daal ban pexe lañ koy tegal ngir mu sore góor gi daal. ndax kii bu jegee góor gi daal jàmm du am parce que ñun liñ bëgg duñ ko am te moom danañu féete kaw dana nekk suñ sang. te loolu la ñuy bañ te comme ñoo bokk deret ak yëpp warul nekk suñ sang loolu day posé wu ci këru famille yi ba léegi. beneen bi léegi ci loolu ñu ne nag dañ koy rey ñu ne déedéet jarul ñu di ko rey. am ku joxe xalaat ne da ngeen koy sànni ci suuf soo xam ne maanaam du fa xam kenn dana sori góor gi. am ñu ne déedéet ñuy waxtaan daal ba mujj trouver benn terrain d'entente mooy lan dañ koy sànni ci géej ci teen nga xam ne danañ ko for foofu yóbbu ko. dana am ñu ko for yóbbu ko wala mu nekk foofu daal ba dee ñu sànni ko ca teen ba bañ ko sànnee ca teen ba nee nañ bés ba mu fay génn bésu Ashura la tombeloon moom Yuusuf. waaye nag lañ ko bëggaloon mooy lan fexe ba mu torox waaye ñoom la yàlla toroxal ndax moom yàlla daf ko def buur. dañ ko bëggoon def jaam yàlla def ko buur. ñu bëggoon koo soril waajuram far waajuram gën koo jege ndax lan ba mu génnee foofa lañ gëj a am jàmm ak seen wayjur ndax xol bi dafa gën a jege Yuusuf malgré sore gi mu ko sori ndax fu mu toll moom lay xalaat di ko jooy kon xol bi jege na ko. niki noonu tamit ñu bëgg koo toroxal yàlla teral ko. waaw kon loolu ak jàngal la ci képp koo xam ne yaa ngi dund nga bàyyi xel ne dogalu yàlla moom day am teel koo nangu rek nag moo lay noppal bañ cee nekk di iñaan ak di soxor ak di jéem ak di takk ay stratégie pour yàq ak pour delloo nit loolu bëri na fi lool ci suñu société yi
rawatina société nit ku ñuul loolu moom bëri na fi torop iñaan soxor gis nit ku bëgg a dem nga ne tey du fi demee du fi amee lu ma amul parce que maa ko mag wala maa ko jiitu ci lii wala sax nangam ak nangam maa ko gën waaye teewul yàlla moom lépp lu mu bëgg a def dana ko def ci sa kanam la koy defee te doo ci mën dara loolu dana leer ci xissa Moussa ak Firawn waaye yonent yàlla Yusuf bés ba nga xam ne ci la yàlla leeralee dëgg gi ba mu war a dajeek yonent yàlla Yaqub mooy baayam bés boobu mi ngi tombeel ak bésu Ashura ci la yàlla leeraloon dëgg googu kon barke boobu day topp bés bi ba léegi kon dañ ci jàngee lan nangu dogal bañ a jéem ci li yàlla dogal dara waaw te góorgóorlu nag jéem a avancé xalaat lu lay avancé moo gën ndax boo ci nekkee di jéem a yàq tamit su boobaa teewul yàlla moom li mu bëgg day am. beneen mooy yonent yàlla Moussa dañuy wax na sax boobu moom foofu la gën a yàlla gën a wanee boppam ndax Firawna dafa yoroon nguur am doole léegi nag seetkat yi ci banu Israil daal di koy wax xamal ne ko ki war a judd ki war a daaneel sa nguur léegi mu judd tey tamit ci banu Israil lay juddoo mooy famille bi gënoon mag foofu léegi nag mu ne léegi ku juddootu ci banu Israil danaa la rey te nekk góor danaa la rey chaque année muy rey boroom xalaat yi ñëw ne ko bu continuer nii de dootuñu amati góor danañ manqué góor crise góor dana fi am de waaw pénurie góor dana fi am léegi daal dañ lay xelal at mi boo reyee at ma ci topp nga tëbal comme rey mënut a ñàkk léegi nag muy rey at ma ci des mu tëbal ngir rek moytu ku daaneel nguuram yàlla ci kàttanam ngir wane ne man maay boroom sañ-sañ maay boroom kàttan li ma bëgg loo jéem mu tëla doo ci mën dara mu bàyyi ba at mi nga xam ne Firawna ci la war a reyee mu def yonent yàlla Moussa judd ba mu juddoo yàlla yaayam mi ngi ragal ndax day chaque guddi day yónni soldaaram yi ñuy wër ban góor moo judd ngir ñu rey ko léegi yàlla yaayam ngir rawale ko nag yàlla sant ko mu def ko ci këll ba dugal ko ci géej gi niki noonu tamit ba nga ko dugalee ci géej gi yàlla mënoon na koo teerale feneen fu dul foofu waaye mu teerale ko ci buntu pale Firawna mu nekkati beneen kéemaan bañ ko indee ci pale bi soxna Firawna bi mu ko gisee ñu bëgg koo rey mu ne déedéet buñ ko rey comme sëy nañ li yàgg amuñ doom ça fait l'occasion ñu def ko doom gis na ko xale bi ni mu soppaloo ak ni mu rafetee loolu léegi yàlla moo joué scénario bi noonu ngir def li mu bëgg a def léegi nag ñu ne dañuy wut ku ko nàmpal kuñ ko jox weenam mu bañ kuñ ko jox weenam mu bañ fekk nag mbokk Moussa bu ñuy wax Mariam mi ngi doon liggéey ci pale bi Mariam la tudd wala beneen tur mi ngi liggéey ci pale bi léegi mu ne leen mën naa leen tegtal kër goo xam ne daal xëy na dana am ku ko fa mën a nàmpal ndeke yaayam moo koy mujj nàmpal encore ka koy nàmpal kañ koy jox ngir mu nàmpal ko yaayam lay doon xoolal rek yàlla li muy def yaayam daal di koy mujj nàmpal mu màggee ci pale bi ci kanam Firawna te moom moo war a daaneel nguuram te Firawna munu ci dara Firawna doon na am ay sikki sàkk ndax bés toog na ci lal bi rek di foog Moussa rek am lu mu ko def mu mer rek Moussa gësam lal bi rek ba lal bi daanu lal bi toj daanu te ak lalam ni mu doon dëgëree moom Firawna mu ne kii du xale ndax xale munul lii léegi ci lañ ko ne ko da ngay nattu da ngay teg comme pour xam xale la wala du xale da ngay teg xal ak benn xeer nga xool ban lay jël ak benn tàndarma nee na ñu tegal ko tàndarma ak benn xal mu dem bay jël tàndarma bi yàlla Jibril buux loxoom rek mu jël xal bi daal di koy sex moo tax yonent yàlla Moussa làmmiñ bi dafa taqoon loolu moo ko waraloon hakaza taqul nag taq goo xam ne day nekk ayib ndax yonent du am ayib léegi ci loolu nag ngir rek yàlla continuer def li mu bëgg a def bi mu demee ba dëgër nag commencé woote commencé ñu commencé ko soupçonné ak yooyu noonu ci la daw génn ci gàttal rek dem ci ardu Madian ci yonent yàlla Shuaib ak liggéey ba mu fa seq ak moom ba mu may ko soxna yàlla def ba mu dellu siwaat ci pale bi nag war a woo Firawna nag ak nitam yi xamal leen li ngeen di jaamu nekkul dara lu dul ay caaxaan fekk waxoon na yàlla mu dimbale ko teg Haarun ci wetam def ko yonent kon ci barke Moussa la Haarun nekkee yonent donte sax Haarun moo ko féete woon mag waaye yàlla yonent yàlla Moussa la tànnoon ci loolu nag ñu taxaw ci kanam buur bi mooy Firawna woo ko ci yàlla Firawna posé leen ay question ñu tontu ko kan mooy yàlla googu xamal ne ko yow li nga nekk du dara léegi Firawna nekk na léegi nag dana leen fexeel nag rey leen ñoom
gannaaw ba yu bari xewee sax wan na leen màndarga mu nekk ñu bañ a gëm ca njabarkat ya bañ indee seen njabar ya ba yet wi soppeeku jaan lekk ko xisa boobu yëpp xaju fi waaye xëy na danañ am beneen occasion pour indi ko waaye ba loolu yëpp xewee nag mu ne léegi nag daf leen di rey moom ñi ko gëm ci waa banu Israil Firawna def mbooloo topp leen ñoom ñu tamit ñu génn ngir dem ci xisa bu gudd bañ demee nag ba soobu géej gi ba toll ci digg géej gi ci la Firawna dugg si commencé dugg ci géej gi ña ngay tiit naan ko danañu dab Musaa ne leen déedéet du leen dab de ndax yàlla man la ànd ak man la faral te dana ma teg ci yoon bañ demee bay génn di jeexal géej gi ci la Firawna toll ci digg géej gi mu ne Musaa dóoral sa yet bi ci géej gi daal di ba ñuy dugg daf ne ko dóoral sa géej gi xar ngeen jàll ba géej gi xaree ñu dugg def aw yoon wu mag ñu jàll bañ demee ba génn ci la Firawna fekk duggoon na moom it ba toll ci digg géej gi fekk ñoom ñuy jeexal mu ne ko xëccal yet bi ba mu xëccee yet bi rek géej gi nekkaat géej mu lap moom Firawna ak ñoom àndaloon kéemtaan googu yàlla defaloon Musaa ci yet bi macha allah moo ci la alagee Firawna bés boobu mi ngi toomee woon ak bésu Ashura di bésu Tamxarit hakaza kon kooku mat na bàyyi xel jàngat boobu ñu def ci bés bi nangu dogalu yàlla xam ne yàlla lu mu dogal day am nit lu ko yàlla may doole bu mu ko jaay doomu aadama yi bu la yàlla mayee doole nga di ko jaay doomu aadama yi wala nga cay wane yaa ma neex kii moo ma neex kii neexuma kii laay teg ci kaw kii du ma ko teg ci kaw parce que yëpp yaa ngi ko teg ci bakkan rek su boobaa loolu moom su boobaa fi Firawna ku koy def fa Firawna mujjoon rek ngay mujj te mooy ci toroxtaane moo xam loo mën di jiite moo xam président nga moo xam loo mën di jiite tamit noonu lay demee rek kooku lu mat a bàyyi xel la leçon boobu danañ ko jàng ci bés bi ci la yonent yàlla Suleymaan jote woon nguur goo xam ne yàlla dootu ko joxati kenn ci àdduna tàggatal ko jinne yi tàggatal ko seytaane yi ñëpp nekk ci mission am tàggatal ko ngelaw li muy dem fu ko neex di ñëw moom yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam moom yàlla mayoon na ko ci nguurul mag waaye teewul tamit modeste la ci àndaloon lekk yu modeste la doon lekk daawul noos ca nguur ga jaamu yàlla la ko jàppee woon moom yonent yàlla Suleymaan mos naa romb benn bés mu ne ay waay waa kër Daawude fekk moom mi ngi ci ngelaw li comme ni ko yàlla tàggatalee woon noonu mu ne waa kër Daawude yàlla baaxe na leen yàlla mën na leneen gande mu ne ko de nga sàbbal yàlla benn yoon moo ëpp doole fuuf nguur gi ma yor yëpp yonent yàlla Suleymaan daal di koy wax loolu moom mi nga xam ne yàlla tàggataloon na ko àdduna yëpp bés bii ci la ko yàlla joxoon nguur gi muy bésu Ashura bésu Tamxarit kon barkeel na bés bi ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeexoon tamit ci ghazwatu zaati riqaa mooy ay nit ñoo xam ne waa Najd lañ woon di famille Saalaba ak Ghatafaan ba nga xamee ne dégg nga maanaam dañoo waroon sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla yonent bi nag takk xare juróom-ñaar fukki sahaaba 70 ñu dem ngir xeex ak ñoom bañ jàkkaarloog ñoom yàlla sànni tiitaange ci seen xol ñu daal di daw kon jullit yi gañ a xeex bi bés bi la woon ci bésu Ashura bésu Tamxarit kon bés bi am na barke ci la naqar bu rëy wa xewoon wala sax mbégte ndax ñoom sahaaba yi ñoom nga xeex ba dee kooku ñoom mbégte mu mag la ci ñoom ku daan dund ci ñoom li nga daan mébét mooy nga xeexal lislaam ba dee ca waaw ku daan dund ci moom ñoom loolu mooy sa mébét bi gënoon a mag mooy xeexal lislaam ba dee ci moo tax Xuseyn di sët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mook Xasan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax naan ñoom ñooy sangi waxambaane aljanna mook Xasan ci la ko yàlla jëloon mu shahid ci war a dem aljanna directement muy bésu Tamxarit kon kooku teraanga la ci moom donte sax metti na ci ñun ñi nga xam ne ci zahir bi la ñuy xool léegi nag feete gi ñu koy feete fan la tegu ci la ñuy ñëw feete gi ñu koy feete mun na dugg ci li ñuy tuddee sunna xasana wala bidaa xasana ndax boroom xam-xamu xadis yi dañuy wax naan sunna xasana mooy bidaa xasana ñu koy tegtaloo ci Bilal dafa daan def saa bu jàppee julli 2 raka te gisul yonent bi di ko def gisul kenn ci sahaaba yi aussi di ko def waaye moom mu di ko def ndax lan yonent bi jàngal na leen ne yiw moom nu mu gën a bëree noonu la gën a baaxee loo ci mën rek defal bu fekkee jamono boo ko war a def la moom nag mu taqoo loolu di ko def ba bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko Bilal dama la gis ci gént
dama la gis ndax moom géntam ak ñàkk géntam ñoo yem, yaa ngi yéeg ci escalier aljanna yi fu la neex dem, loo def ba am loolu? mu ne ko damay def saa bu ma jàppee julli 2 raka. waaw yonent bi rafetlu ko. loolu mooy sunna xasana. léegi nag Bilaal lim def yonent bi salaa salaam daawu ko def te waxu ko def ko, waaye dafa dugg ci buntu yiw ci li ko yonent bi salaa salaam jàngal la ko jëlee ak li ci alquran, moo tax mu rafetlu ko. kon li ñuy def ci tamxarit yëpp foofu la jógee, ndax jàng nañ ci sunna ne teral sa njaboot ñu bég, toggal leen lu neex ñu lekk, kooku baax na. ndax xayrukum li ahli, yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam. niki noonu tamit alquran nee na uduuni astajib lakum, ñaan leen ma nangul leen. na ngeen farlu ci teral jirim yi ak miskin yi, ba sax ŋàññi ñi nga xam ne duñu teral miskin duñu teral jirim. wa zalika allazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin, mi ngi ci alquran. léegi ñu ne naafila loo ci man defal, ñu ne bés boobu dañuy julli ay rakka toog di ñaan yàlla. loolu kon bidaa bu rafet la, day dëppoo ak sunna bu rafet. kon képp ko koy def xamal ne yaa ngi ci yoon, ndax cere moom du lu xaraam. cere kenn xaraamalu ko, cere dagan na ñu lekk ko. kon boo ne cere dafa xaraam, yow yaa ngi xaraamal loo xam ne lu dagan la. kon li ñuy def ci tamxarit yëpp lépp lu ci dëppoo ko alquran ak sunna rek baax na. waaye nag taaja boon yeeg yooyu noonu nga xam ne dañuy sol yëre góor, jigéen ñi di sol yëre góor, góor ñi di sol yëre jigéen, kooku dafa xaraam. di tëgg ay góor ak jigéen jaxasoo di tëgg, kooku dafa xaraam. kooku bu dee lu xaraam ci tamxarit loolu la, waaye leneen lu dul loolu nekk na loo xam ne lu dagan la. di bind ay aaya alquran di ci barkeelu di ko lekkaale cere ji, kooku baax na. aaya alquran waxu yàlla kay nga lekk ko ngir barkeelu, ngir saf aajo faju ci, baax na. bind saafara naan, kooku baax na ci alquran ji. macha allah yooyu yëpp lu am solo la, ñu bàyyi ci xel bu baax ci te gën cee góorgóorlu, te bàyyi xel yow mi koy def sa xel daal ci ne sunna aayewu ko. maanaam amul benn dalil boo xam ne dana ñëw ngir aaye lu ni mel. kon loolu lañ amoon ngir fàttali ko ci bésu Ashura, di jàpp ne egsi na ci yéen ci anam bu mu gën a rafet, te da ngeen ci kontaan incha allah. te bu ngeen ci kontaane rek yàlla kontaan ci. in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.